donc xam naa fi ñu koy jeexle rek mooy jot nañ déggee information que yéen a ngi recevoir ay menaces de mort. déjà loolu ngeen indi comme réponse est-ce que lu am la ak bu amee est-ce que jël ngeen des précautions nécessaires pour que ñu tëj waxtaan bi. sëñ Xaadim jërëjëf dama ko fàtte woon sax nga fàttali ma ko man moom gaynde laa man ci ay menaces de mort laa dëkk man tiitu ma ragal ma barki démb lañ ñëw sama kër fii yàllaa ci def sutura sama jànq ngi nii boo bëggee ma woo ko mu ñëw. ay nit. ñu toll ci ñaata. xaw ma nu ñu toll moto lañ indi. Kumba sama jànq lañ fekk fii sama jànq ne kookal na nangu ñoo wax kookal na nangu ñoo wax. man dama tiit ba génn ma sama ne kookal na nangu ñoo wax sama jànq duggaat ci biir fekk am na keneen koo xam ne dama xam mu ñëw jàppale sama jànq doon def grand ménage léegi noonu sama jànq dafa am lu mu bëggoon a jënd ci bitig bi mu ubbi juste ndekete ñu ngi si escalier yi fi làqatu. ci ban anam lañ demoon. xaw ma gisuma ko. moom ci naka la leen gisee. moom moo mën a expliquer moo dama bëgg koo woo sax mu ñëw. Kumba noonu kooku mu ne ko ana sa patron mu ne ko nekk fi mu ne ko woo ko mbaa nga woo police jànq bi ne ko nekk fi mu jël di tëj buntu mu jël tànkam bës ko ci buntu poñe jànq bi buux ko jànq bi tamit poñe ko ñu yuuxante coow lu rëy li ma metti na mooy suñu koñ fii dama fiy génn fii buñ lay rey sax kenn du ñëw àtte boo doon dee kenn du àtte ma woo waa bi parce que ñoo ma doon gàddi ñëwuñu ma woo leen ñu ne nañ naxante. ñëwal Kumba. mu ne nañ naxante. uyu ana Kumba. mu ne nañu naxante ba naxantee waa ji ba ñooñu ñu fekk ko fi waa jee ngi yor moto ànd ak keneen mais gisuma sama jànq bi lañu poñe ubbi buntu bi mu ngi nii bugguma caméra jël ko caméra bugguma mu jël ko mu ngi ku ma taxawal. ma ne ko du sa biir ñu ne ma ko ma ne ko loolu du ma ko war ko sa bopp ma ne ko dañ ko mbaa nga woo police ma ne man du ma woo police léegi mu ne ma bàyyi ma baal xaar ko rek mu ñëwee ma ne ko kon doo dugg léegi moo bu ma wax man day dugg far force mu ne doo dugg léegi ma wax beneen jànq doon tëjal bunt bi léegi moom mu tëj bunt bi mu poñi ma poñe ko man tamit mu ne ñun ma tax ma xotti sama yére bi dinaa kàtt sa ndey ma ne ko bul ma saagati mu ne dinaa la saaga te dinaa ñàkk sa ndey ma ne ko man sama client yeeral ma saaga dama saaga léegi bu ma wàcc suuf beneen garab bi ñëw dañuy àtte. ñoom ñaata dañu woon. ñaari nit. ci yan ànd lañu ñëwee ak la lañu soloon. ñu jàppatoo ma ko. dañoo dégg yow dañoo masque seen kanam. mais wala lañ doon wax ak yow. waaw. takkuñu ay masque ak nëbb seen kanam ak ñu mel. ñu jotee takkuñu masque. dañ lay wax ñëw rek la ana Fatoumata. waaw. ñu ne ko ñu jàppale léegi ñu ne si mbedd mi nag ñu fi mu dégg jaxee ak moom. wàcc nga kon ci kaw lañ ñëw nga wàcc ak moom ba ci suuf. waaw. lan moo leen wàcc ci suuf lu tax dugg ñu ci biir saal bi. man maa waxoon ne duñu dugg. léegi ma tëj bunt bi léegi mu ne ma lan moo tax ma tëj bunt ma ne ko dama koy tëj léegi ma wàcc suuf ma wàcc suuf mu fekk ma si suuf ne dama lay ñëw si léegi beneen waa ji ñëw ñu àtte. mais yow ñu woon ay gànnaay ak yooyu ñu toll ay paaka ak yooyu. léegi nu ñuy def ba dem. ñoo taxawoon fii ba yàlla léegi ñu ne kaay ñoo dem Fatoumata bi. lan lañ andi woon moto oto wala. oto lañ andi woon. waaw foofu yaakaar naa ko. oto bu mag loolu bu ndaw. seetlu ma loolu. seetlu woo. merci. ci gardien ji si suuf boo leen laaj aussi ñu wax ko c'est pas la première fois ni la deuxième fois dama dem ba damay ut pistolet ku ma laa taaxee ma rey la Kouramati. bëggoon. waaw Kouramati. damay wax ak Antoine Félix Diome maa ngi koy woo jotuma ko nañu ñëw secourir Kouramati balaa muy trop tard nguur gi nag dañoo baaxoo dara dañuy bàyyi ba jaan ba dem ñu topp ci waxtaan bay dóor Kouramati mu ngi en danger boo xamante ne mënuñu koo naatable Kouramati ñu ngi koy menace de mort yoo xamante ne maa des instant yi xam nga ne duggaat na këram sax. mais kon yan genre menace de mort lañ koy def. dañ lay rey yónnee ko ay message ay audio tout bu doon sama sago sax dama koy wóor léegi ngeen dégg ko Kouramati barki démb ak tey ne ko ci jàmm nañ ko jox ay garde du corps le plus rapidement possible. mais moom moo waxoon kenn mënu ko menacé dafa yore li nga xam ne moom mooy góor. waaye jigéen la jigéen ak góor bu ñu benn nañ wante dëgg boo yoree pistolet bi balaa ngay dem di jëli pistolet ku ñëw daal sa kaw balaa ngay defar fekk rey na la boo leen man permettre dama koy woo ngeen dégg ko ñu mën a jeexal émission bi mais bëgg naa Kouramati nit ñi nañ ko jàppale balaa bay di wëy mbuus balaa muy trop tard Kouramati nañ ko jàppale mu ngi ci ay menaces yu yéeme ak ñii Dubaï lañ nekk xaw ma fan ak fan
dem nañ bay wax yére bi mu sol heure bi mu génn këram Coura Macky mu ngi ci ay danger bu méttee métti comme tag waa ba Dakar Buzz fi nekk ak waa lan waa Senprod ak Desprod waa Coura bu dama def mes libre Desprod waa Dakar Buzz ñoo fi ñëw ak Desprod ak nan Dakar Instant ak waa Dakar Instant ñoo ñëw fii sa menace de mort yi laay wax yiñ lay menacé ak liñ lay yónnee ak yeneen ñen naa gis nañ la yaa ngi génn sa kër xam nañ loo sol ñu ngi lay topp danañ la rey loolu laay wax nag pour nguur gi dégg ko ñu jël matuwaay nu mu gën a gaaw duñu bàyyi ba jaan bi daw ñu topp ci watat bay dóor léegi nag ma bàyyi nag ñoom nga expliqué la ñu ngi lay dégg. waaw maa ngi leen di nuyu di wax ni man Coura Macky studio mi laa juddoo fii laa yaroo waa Pastef depuis barki démb ba léegi ñu ngi menace dinañ la rey xam nañu fi nga dëkk saaga ndey yi doomu aadama nag buñ ne dinañ la rey ci Sénégal gii boo yeboo rek takko man nag maa ngi woo képp ku nekk ci état bi ni leen ñu ngi may menace pour rey ma loolu la ñu wax dañ may rey dama pare nag mais dama koy wax Sénégal pour bu ma dee waa kër Sonko yi la lu ma dal ñoom la Sénégal gépp laa koy wax lu ma dal waa kër Sonko yi la ñi may woo yëpp yor naa seen numéro bu subaa dinaa dem cybercriminel jox leen ko wax leen ñi may menace réew mi nag dañu ko bokk yëfu politique la mais Sonko ak waa këram yi ay doomaram lañu yàlla nag man moo ma yor ma gën leen lool nag barke alxuraanu karim maa ngi wax Sénégal yëpp ni ku ma jege ni ma rek Coura Sonko rek barke alxuraanu karim dinaa la tiire waaw maa ngi koy wax Sénégal gépp ñu dégg ko xoddal ko balaa lakkale waaw ma xew ci am ku ma ci jege rek dinaa la tiire maa ngi koy wax nag na ko Sénégal yëpp dégg bés bu ma reyee nit ma nit ñu xam ni ñoo ma njëkk a menace te nee nañu nag xam nañu fi ma dëkk dinañu nee ma yow di nga dee Hélène François Gueye dina dee Adji dina dee ñun ñett lañ ma ñun ñett ñii lañ ma wax ñii d'accord Coura waaw li ñu la bëggoon laaj mooy yaa ngi ne waa Pastef fi ñoo lay menacé waaw ci yan preuve nga am ba xam ne ñi lay menacé ci Pastef lañu bokk daa ngi nii soo bàyyi lu wax ci Ousmane Sonko sa bakkan bii dinañu ko jël balaa ngaa def États-Unis dañu kat ko reyante lay doon dinañ ma rey mais dinaa ci rey Sénégal bi fa may dégg yaa ngi sa gon ba léegi wala dama ni la xanaa déggoo li ma wax dama ni bu ñu ma engagé ku mu mën a doon Sénégal xam nga dañuy seetaan ba mu ne këtt li jon ñuy doog a jóg maa ngi woo nag état bi di leen wax ne ñu may menace xam nga man damay dox ak fit damay génn ci mbedd mi dañ ma menace mais damay génn damay xëy suba di filaale na ñëw dama nekk nit ay nit jóge ci waaw yoon bi yëpp dañ ma koy woo lu nañu wax ni ma dinañ nga rey Hélène François Gueye rey Adji lii lañu ma wax dañuy rey Adji Sarr la wax xaw ma barki yonent bi xaw ma Hélène François Gueye xaw ma Adji ñu ko yor actuellement nii di ko garder mais man Coura Macky man kon dañuy dee dina bari bu fekkee ñaar lañ dinaa leen rey su fekkee ñett lañ dinaa leen dóori bal ba ñu dóori kat Sénégal dina yëngu de waaw nañu arrêté menace bi may menace de nee naa leen bu may def man dama defoon arme gëmuñu ko nañu ma jege wax nañu nag ba tudd ne
maa ngi yor audio yi bu subaa dinaa dem cybercriminel won leen audio yi. xam nga yow ma ci yónnee sax. li ñu may def am na yu ma la ci yónnee saaga nday yu mel nii. nee naa la depuis ba ñu dégg ba léegi. ba Sonko génnee ba léegi dafa mel ni. man la ci ciblé. te kenn ku ma wax ci Sonko de. déedéet. ay bu ma génnee ba wax ci Sonko. nee naa leen dama toog ak Adji Sarr Sonko daf ma juutu. baax na. daf ma juutu. parce que yonent bi. Sonko dafa ñàkk jom ay nit ak ñàkk jom di mën a saase. man du ma daw. mais dinaa ko wax Sénégal gën ba ñu dégg ko. waa kër Sonko ñoo may menace. soxna Koura lu ma fi kenn bor. waa est-ce que audio yi mën nañ cee jot wala dafa confidentiel. non il faut ma yóbbu ko police ba pare. yóbbu ko police ba pare. d'accord bu ko yóbboo police ba ñu am ko ba pare. ku ne ku bëgg naa la ko jox nga dégg li ma ñii di wax. d'accord kon ginnaaw plainte bi nañu jéem a jokkoowaat ak yow incha allah. d'accord. suba maa koy gunge maa moomay ànd. d'accord incha allah kon nañ fa daje. bu neexee yàlla. waaw waaw Koura baax na maa lay waaj léegi incha allah. waa kay. maa ngi ànd ak moom. maa ko gunge. audio yaa ngi fii ci man. kon man daf may transféré lépp. waaw comprendre nga mu ne ma faatu ma ne ko naam mu ne ma yëre bu ñuul laa sol tegalu maa ngi door a génn sama kër ni ma fakk solo sama buntu kër ak lépp dañ ko koo expliqué xam nga kon ñoo xam nañ fu mu dëkk. néew bi nag ñoo fas yéenee bàyyi. kii nu mu tëddee seen Cheikh Al Maktoum am na lu ma waxoon yal na njaay tàcc ca barkeem yokku mu si ne mu ne nañ raxasaat dëkk bi balaa ñu koy raxas seeg deret. nañu sang dëkk bi balaa dëkk bi sang. ngoo deret xam naa ne kàddu googu moo waxoon kàddu gaa ngay ñëw lii buñ ci artuwul ku ñu artuwul rek dinañ àtte ku artuwul di nga àtte te fi mu jëm nii billahi bu artuwuñu te dinañ àtte te man Ndiaye moom man takku naa ba dëgg. ñu bàyyi la rek nga joxe sa kàddu bu mujj ñuy joxante di daje prochainement. jërë ngeen jëf Dakar Instant jërë ngeen jëf Despro jërë ngeen jëf ci Dakar Buzz donc sama famille samay xarit fi nekk samay càmme ak sama mag wala sama rakk di am mbégte ak contentement loolu man tamit jàkkaarloog yéen xëy na tamit Dakar Instant mu ngi door a ñëw waaye ñii moom moo soo ko ne miinante nañ ba am mbégte ak contentement di ñaan yàlla mi am jàmm te ku mu jàmm nga am jàmm yàlla suñu borom jàmmal te tey jii ziar général bi ñu doon def tey jii yàlla ci yàlla def yiw te bu yiw gi ñëwee yàlla na ko sotti ci Sénégal bi yëpp ñëpp a jëriñoo ko lépp luy musiba mbaa muy bala mbaa ko ñu nar a taalal suñu réew mi yàlla nañ ko suñu borom faxasal mu dem ca xaj yàlla nañu yàlla yokkal sutura nu mu suturaale woon ñaam ci biir suuf ba mu xëy mucc maa ngi sant nag waa mouvement Fouta Tampi yëpp ensemble Sofonu Fouta jël sant ba ngërëm yi yëpp def ko ci loxoy dikkeel teg ko ci loxoy lam for moom mi nekk ba daaxaane di ñu ñaanal jërë ngeen jëf yéen ñëpp wasalaam. jërëjëf Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi la ñu doon dalal di ci ànd ak Ngoné bu Dakar Buzz di ci ànd également ak Mame Bamba bi nga xam ne moo nekk Desprot te ñu yor buzz bi di leen gërëm bu baax a baax ci àndandoo bi ak teewaay bi nga xam ne aussi ñu doon ñu ko teewlu si seen grande interview xam naa du yàgg dara on aura l'occasion ñu débat si beneen gan waxtaan ak moom pour gën a yaatal ci actualité ñoo gën a fës am nañu mbégte ak contentement rendez-vous est pris prochainement ci beneen grande interview merci beaucoup. instant rek yaa ma gën a xam. man xaw ma ci kaw lañ jugee man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar Instant ngay gis. mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek. waaw Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timmi nii xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc pàccal nii. waaw Dakar Instant maa ngi leen dama leen di suivre si seen page YouTube daal. waa Dakar Instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar Instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant lan laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar Instant. sa liggéey rafet na trop macha allah. Mbacke loo wax ci waa Dakar Instant. waaw Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko chaque jour bu ma yeewoo. information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar Instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar Instant. waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi na fi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar Instant. Dakar Instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan. boo tëddee. moom laay seetaan. booy Snap. moom laay Snap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar Instant. Dakar Instant à tout instant. maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. astuce. Dakar Instant di leen bëggee rek.
Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.